yéen délégation yi ngeen doon jëlee yi ngeen jëloon pour ñuy dem foofa ndaka ngeen def ak ñoom ndax. waaw gis nga lu mat a bàyyi xel mooy bi la président waxee ne rek. waaw dara parti bi. waaw ci nga xam ne kon foofu moom amul lan lu parti bi joxe ngir kenn ñëw. ni ko président waxee noonu la amee. léegi nag mbootaay gi taxaw. it amul ñoo xam ne ci waa parti bi ñoo am doole jël seen kii. waaw loolu ci participation la bokk participation la. mais du parti bi moom. xam nga bu ñuy wax naan yow da ngaa jënd nit wala da nga jox nit paas mu ñëw ngir voté wu si loolu xam nga loolu mooy lan. waaw mooy njiitu parti bi wala parti bi ci boppam di jël moyen boppam. di joxe nit ñi ngir ñu ñëw wuyu si ko. loolu amul ci mbir mi. li am mooy ñi seq mbir mi dajale dara ba pare jël la ñu dajale di financer liñ bëgg a def. comme ni mu valable ci jour bi. non jeex na mi ngi mel ne tey yow ma ne leekat mooy la nga xam ne moom la ñu bokk la moom la ñëpp moom. waaw ñun nag comme daa am lu ñuy def ngir dimbale lële. benn nañ dem ñaan ñu leen dimbal ñu may ñu. ñu ne déedéet ñu leen bàyyi lañ yor. waaye ñun ñii seq lii di bëgg a doxal. nañu génne ku nekk saw juróom saw ñaar dërëm sa ñaar téeméer sa 5000 sa 1 million. ñu teg ko fii. ngir lu ñu bëgg a def ko ci. loolu la ñu ut nag ba teg ko foofa nag. loolu bu ñu neexee jël ci 1000 francs ne diw kaay bu ñu neexee jël ci 1000 francs demal jëndi ndox sàngam bu ñu neexee jël ci 1000 francs demal jëndi boisson demal jëndi lekk. waaye lii moom mooy financement bi moom jugewul ci ñële jugewul ci parti bi jugewul ci ñi nga xam mooy njënd. seen discours yi nga xam ne moo doon am ci cérémonie ba. gis nañu ne discours yi wax dëgg yàlla ay discours yu pertinent nga ciy gis. wuuteeg yi nga xam ne. bi njiitu réew mi woote woon ndax li tax ñuy comparer. dañu gis ne. booba ay délégation ñoo doon jóge di représenté ay sëriñi daara. ci gox yi waaw loolu la bàyyi nga àggale xam nga may ma fi ma bëgg a daaneel may ma fi ma bëgg a daaneel rek waaw. ñooñu bu ñëwee. duñ leen may temps wu ñu mën a développé ci. soxla yi nga xam ne wala yitte yi nga xam ne moo leen fa tax a ñëw. waaw. ndax da ngeen a coordonné yéen ñi war a wax. ak lan déedéet alhamdulilah man respecté naa sëriñu daara yëpp. ndax képp kuy jàngale alquran yow nga respect. rawatina respect bu bàyyikoo ci sa moroomu sëriñu daara ne yow. alhamdulilah. waaye li nga xam ne am solo mooy du rek ne kee dem na fële ñu may ko 3 minutes kii ñëw fi ñu bàyyi ko mu développé déedéet. même fii sax mën naa am nit ñi temps bi mayutoon sax ñu wax lañu bëgg a wax. waaye xam nga lu wute non xam waa xaaral ma wax la pas programme mais en tout cas gox bu nekk jàpp nañu ne ki ci war a jël kàddu pour leeral. jël na kàddu pour leeral. li am solo mooy li ñu war a wax lan la mooy ñan ñoo wuy joon fële ak ñan ñoo wuy ji fii. xam nga bii njiitu réew mi wootee bu njëkk loolu moom. ku ne xam ne sëriñ daara wuy ji wuñu ñan ñu fa gis xam nga sëriñu daara yi mooy ñu xaaral ma wax la sëriñu daara yi mooy ñu toog ci xalqa yi di jàngal xale yi di wax bind xale bi di wax mu mokkal ñëw tari nga teel ko di yeewu fajar 4 heures du matin di jàngale ndékki ba pare di jàngale añ ba noppi di jàngale julli timis di jàngale wàcc jot gu di nga wàcc kooku mooy ab sëriñu daara ndax moom mi ngi ci xalqa bi di jàngale amaana koo xam ne njiital daara la ndax daara ji moom xëy na mën naa am na ci dara moo ko taxawal dana ci am yiw nag waaye bokkut ak ki nga xam ne mooy jàngale mooy sëriñu daara ba ci moom bi nafsihi mooy ki nga xam ne mooy takkoo ak tout tànk bi di ko jàngal ba tey foofu am na différence benn bi mooy bañ foo kooku bi wootee gis nañ ne wax dëgg yàlla ay njiit association ba dañ fa lool ay kilifa am na fa ñoo xam ne duñu ay sëriñu daara te ay kilifa lañ ni yàlla lañ ko def xëy na wala fu ñu bokk la moo leen def kilifa waaye duñu ay sëriñu daara ñoo feetal saaba la ca des ay partisan Macky Sall lañu ak ñam àndal ngir teew ca saal boobee mu leen woowal ñoom amma bii nag bi nga xam ne président Ousmane Sonko woote moom ay sëriñu daara ci boppam ñoo ñëw mooy ñi nga xam ne dañuy yeewu fajar comme ni nga ko wax sànq di yeewu def lépp di jàngale alquran am na ñoo xam ne tey jii bu soobee yàlla ci ngoor ngi léegi tim di jotee ña nga ca xalqa di jàngale ñëpp laa wax nag ñooñu ñooy ay sëriñu daara vrai kooku war ñu sëriñ daara mooy ñuy jàngale alquran ñooñu ñoo ñëwoon nag wuy si président Ousmane Sonko bi ñu ñëwee programme bi discours yi ni mu demee ku ne xam na ko mooy ñun li ñu andi pour rencontrer ak président Ousmane Sonko mooy loo xam ne mosuñu koo gis fenn ci àddina war a jàmmarloo candidat incha allah 2024 buy jël réew mi ñu taxaw di ko wax anan ban gis-gis la ñu am ci xam ne bu fekkente ne si nii lañ doxee ak moom bu sobee yàlla daara moom programme am jafe-jafem day dañ fa saasa moom tamit lu jiitu sax ñu koy wax moom am na benn programme bu mu tëgg jàpp ne lii bis bu ñu ko falee ba mu exécuté ko comme ni mu ko bëggee jafe-jafe daara moom bu soobee suñu borom di ko diggati day dañ fa saasa moom discours Ousmane Sonko naka ngeen ko gisee yéen saf-sàpp alquran rek tabarkallah waaw saf-sàpp alquran neex lool ay waay président Ousmane Sonko man alquran la ilaha illallah man daal gi nga bu koy wax daal sëñ bi
da ngay sentir sa bopp yow sëriñ daara bi comme yow boo toogee di sax ab xale na nga koy jàngalee di muraat ak ahkaam yi noonu la koy jàngee waaw mu ne wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu li ma gën a mooy ne shuuban wa qabaila ne limaada ndax loolu ku dégg xam ay moo ko def mooy lan moo tax baat limaada boobu ñu ko alxuraan waaye dane lu tax yàlla def ko yàlla bu ne dama leen a bind def leen ngeen nekk ay peuple ay xeet ak ay peuple daal ne lu tax li taarafu ngir ngeen xamante pour mën a jàppante mën a dimbalante mën a defal compréhension seen biir effectivement waaye nag am maa gënal moom inna akramakum inda allahi atqaakum sadaqallahu azim kon moom d'abord buy jàng alquran ni mu koy waxee rek da ngay sentir sa bopp bàyyi xel gi muy bàyyi xel ni ñu war a jàngi téere bi comme yow sëriñ daara bi booy wax la xarit bi tout tànk bi bàyyi xel gi ngay bàyyi xel ni ñu war a jàngi téere bi loolu day serlub xol kon sap la sentir ci alquran ci discours président Ousmane Sonko bi waaye ma gis discours koo xam ne doomu daara moom nee na jarbaatu daara la waaye loolu waxin la parce que xëy na moom ni mu ko gisee mooy jàpp ne dafa toog ba am ay fukki at ak juróom demal boppam ci biir daara ji ngir bëgg a jàng alquran man ko comme ni ko ñëpp manee démb ki doon jàng alquran lu jiitu président Ousmane Sonko di ñëw ki ko présenté nee na kii doon jàng sànq moo jàngal boppam ba mokkalal boppam daal di xëy ne kan moom mooy téel kaamel bi kooku doomu daara la effectivement bokkut ak xëy na am na koo xam ne bi mu nekkee ndaw dañ ko yóbbu daara moom bi mu ne xamul dara dañ ko jël yóbbu ko mu dem ba màgg xam njariñu li way juróom def ci moom waaye am na koo xam ne même defuñu ko loolu waaye kenn mënu ko génne daara ndax yow li nga jàng yow mi yóbbu ci tout tànk nga dem jàng ko muy alquran man ko kii nekk fukki at ak juróom nekk ñaar fukki at dem ci daara ja li nga mën la xëy mën mooy mokk alquran dégg fiq di pratiquer diine ji jàng xadiis yi di ko daliloo di jàng ay alquran di ko daliloo lu muy def bàyyi ci xel yàlla ak njub tënk ko kon ñaan ñooñu boo leen boole ñu ñëpp la ngeen tuddee mooy ay doomi daara kon moom kenn mënu koo génne ci nit daara yi buñ baa jëlee baat doom ak papa ak yaay ak jarbaat jëm mi nit daara rek nit daara kenn mënu koo génn ci nit daara yi ni ma ci bokkee en tant que sëriñu daara keneen bokk ca noonee moom noonu la ca bokkee waaw kon loolu ñu lu mat ba xel la kon nag en tant que ay sëriñ daara yu jàkkaarloog leader politique bu war a dem élection incha allah di gañam réew koo kii boo fekkee ay jàkkaarloog moom wóor la li ne ci moom mu ne ci yow li ne ci yow mu ne ci moom ci xam-xamu alquran ci hadis ci fiq ci xam-xamu li nga xam ne mooy kilifa yëpp wax dëgg yàlla amoo lu dul maam déglu ko attentivement ci neexaayu discours bi mu war a joxe alhamdulilah te tegu ci xam-xam moo tax daal discours de moom ni mu gisee mooy am solo lool li mu wax ci programme saf sàpp alxuraan li mu wax ci programme bi nga xam ne fas na ko yéenee def ci réew mi maanaam bay cité sax li nga xam ne moom mooy Maroc ak beneen réew bi damay waaw xam nga loolu waaw d'abord dafa am solo ndax waqf ak zakat bu ñu ko organiser ni ñu ko war a organiser cim réew wallahi mën na dem ba génne fa lu ñu tuddee faqir maam ji mi ñàkk ndax bu ñu fàttaliku bu ñu fàkk defe naa demoon na ba waral na ñàkk ci boppam jugee biir Makka la ma ko waroon zakat ndax dañ ko organiser kon baat waqf boobu mu jël waqf bu ñu ko jëlee moo ñi nga xam ne dañoo am initiative def dara te def gi ñu ci def yàlla lañ jublu ak azakaari mooy ñi nga xam ne bari la nañ te war am lu ci war a génne xuz min amwalihim sadaqa yaa ngi dégg bu fekkee jël li ñu war a def nañ ko ñu ko war a organiser ko jaarale ko fañ ko war a jaarale loolu bu jaare yoon mën na dem ba ak ñàkk jóge ci réew mi effectivement loolu nag xalaat bu am solo la rawatina moom mu ne dafay créer benn genre budget boo xam ne dañu koy voter spécial pour ñi nga xam mooy diine ji di budget boobu noonu su màggal Tuubaa jotee ci la ñuy xam ne lii ci màggal gi la jëm far la force lii dafay dem ci màggal gi dem gi mu dem ci màggal gi du président bi moo ko may kilifa gi wala moo ko jox ziyaare déet waaye c'est forcément parce que ñu dem ba reconnaître na màggal lu état war a génn xaalis di ko fa def la di ci def la loolu président man su moo ko am jëm kon di suñu fal di lu baax li ma la wax kii nekkate kii rek moo xam daraja kilifa yi daf ne su faloo waaw bit si Sénégal
comme ni ñuy génne wotale benn budget ne lii ci mbay mi la jëm waaw lii mi ngi jëm ci wàllu santé ba nga xam ne la dem ci santé bi su fekkee dem na fa kenn du xalaat ne dañu koo may wala ñu ko sarax wala ñu xam ne lii man doomu Sénégal laa doomu Sénégal laa am droit comme ni ko ñëpp amee lii fi ñëw état bu Sénégal moo ko kenn mayu ma ko sama alalu Sénégal la loolu la wax ne diine ji dañ koy votel budget budget boo xam ne su màggal Tuubaa jotee dañuy jël forcément ci alalu Sénégal ndax dañoo reconnaître màggal que ne dafa bokk ci ñun kon la fay dem nekkul lu ñu war a maye naan nii rek ak di joxe bu la neexee waaye dafa war a nekk force ñu gël yëkkati budget bu am doole joxe ko fa effectivement loolu mooy doole diine dëgg loolu mooy doole diine bu gàmmu jotee du loo xam ne dañ fa yóbbu di fa maye waaye dañoo war a jël ci alalu Sénégal forcément lu takku yóbbu ko fa daara ji bu fekkee dafa am jafe-jafe wala gis nañ ne lii mooy solution bi dañoo war a jël ci budget wu Sénégal war a ci lu am solo dugal ko fa effectivement xam nga mooy lan mooy reconnaissance mooy président Ousmane Sonko nekkate moom dëgg moom rek moo jox cër bisu diine yi nga xam ne ñu ngi koy taxawal fii ci Sénégal moom rek moo jox cër daara ndax ku jox cër màggal ba gëm ne màggalu Tuubaa lañ fa yóbbu waroon lu nekk lu ñuy maye waaye lu màggal moom la lu màggal moom la màggal moo ko moomal boppam moom président Ousmane Sonko dafa gëm ne màggal dafa bokk ci suñu deret màggal dafa bokk ci Sénégal comme léegi da cee bokk nag man damaa gëm ne dama war a créer budget boo xam ne spécial bu màggal jotatee bu gàmm jotatee bu daara amate jafe-jafe dañ koy jël di ko fa yóbbu muy àllu Sénégal concerné ñëpp kon kii moo jox cër ñooñu est-ce que yaa ngi dégg fi may waxee baax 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 effectivement loolu mooy mbir mi nag xam nga fi ne nii màggal lay jot wala gàmm wala dara nga gis ñu ne état dem na fa mais bu fa état demee yow bu état joxee xamoo bu joxul xamoo waaw ay dégg état lam fay joxee sax mën na jàpp na def noonu ngànd quoi parce que ñëw na indaal te fekk la mu jox moomu ko alalu Sénégal la bu joxe Sénégal yëpp la ko joxeel mais nag am maa bu ñu ko wotee muy budget nag moom ba mu wóor na la fay dem moom c'est forcé ok alhamdulilah rabbil alamin xam nga ne moo sëñ bi kooku moo jox cër diine nemmeeku nañ ci discours Ousmane Sonko yi bis bu waxee aaya alxuraan dañuy gis nit ñi ni ñuy appelé waaw loolu nag ko est-ce que du tamit da ngeen koo fan rek non damay wax li ko waral waaw dañoo miinutoon bu njëkk politicien wala njiitum réew wala kuy laajum réew di xereñ waaw ci alquran comme moom ni mu ci xereñee loolu yéem gi mu yéem sëriñu daara yi waral na buñ déggee mu bàyyi ko ci moom mbégte mi muy def seen xol yi moom la ñuy wane noonu nii ngay gis dégg nga li ma wax effectivement mii nañu ci ñoom lu mel noonu nii moo tax bu ñu gisee ci moom mu dagg ay alquran ba pare bu koy dagg da ngay xam ne kii jàngeewu ko ci français lu yéemi laa lay wax jàngeewu ko ci français te traduction la ilaha illa allah ma ne dama ne comme yow ni nga ko jàngee tëral sa yaari bati woom fa suuf ñun la waxal nga wax da ngay xam ne moom noonu la ko jàngee effectivement wax na ko sax ndax nee na bi ma ñëwee ma daal ma ne bismillah ne ma ko taxawal li nga wax du alquran de loolu am na murtani gi murtani gii am na fa gaa ñi laxas fi dem murtani xam nañ ci dara da ngay dem baadiya ñu ne jàngal alquran nga ne waaw wàcce nga ne waaw moo ko nga ne waaw ñu tari nga bismillah rahmaan rahim alif lam mim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin ñu ne di taxawal lay daal di taal kak ba léegi seen tànk yi ñu la lay wax ni alquran nga xool la wax nga ne ñu la yow xanaa yàlla dana wàcce alquran joo xam ne bokkut ak ñu ñëwaate ni maanaam li ñu jublu mooy saboote sa xeetu njàngin wi ngay jàngee waaw ba pare ba nga découragé ci ñu ñëw jox la njàngin wi nga xam ne moom nga war a jàngi riwaaya bi waaw loolu nag alhamdulilah rabbil alamin jamono ji moom loolu jóge na fi lu bëree bëri ndax gaa ñi góorgóorlu nañ ijtihaad am na ba wax dëgg yàlla la nga alxuraan nga ngay dégg foofu léegi moom ngay dégg fii waaye bu njëkkaan noonu la daan demee ok loolu nag léegi moom da ngay gis ne kon loolu dañ na moom na la ko jàngee alquran ju set wecc yu leer nañ alhamdulilah rabbil alamin kon léegi na sëñ jaar noonu ñu ko déggee ci moom muy génn ci moom dañ ciy am mbégte ak kontaante moo tax wax dëgg yàlla ñu koy feeñal noonu ngay dégg rek